ne nuyu bu baax a baax ne ni ko lislaam santaane assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ne Sëriñ Tuubaa da ko daa firi ne assalaamu aleykum Sëriñ Tuubaa ne ki nga koy wax baa yow sori nga lu ñuy tere ne wa aleykum salaam nag mu ni la mu ni waaw nga ne ko kon kat da nga am jàmm mu ni ko baa jàmm nga am baa yaa ngi ci ndigali yàlla yi mu ni jàmm rek mu ni ko kon kat da nga am texe àddina ak àllaaxira ne sëriñ bi ne bu ko defee nag ka gën a xam morom ja borom ba na ci jëme moom na ci jëm ak moom waaye bu mu fa wax luy sànq waxtu kon jotaay bi danoo ñëwoon ngir siyaare si di jaale si ni ko lislaam santaane si ki fi bàyyi ko ñu gunge ko jaale ko ñaanal ko ne ndax ki fi bàyyi ko mu dafa am soxla fa mu tëdd la mu soxla fa mu tëdd mooy jéggalug yàlla ak yërmandeem ne kon yàlla na ko sunu borom defal tabbal ko àjjana ni ñu ko yaakaare ne di yëkkati nuyoo bi nag di ko teg ci loxol Sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour mi nga xam ne mooy tey mooy xalifa général de Tidiane di ko nuyu bu baax di ko ñaanal mu yàgg fi ànd ak ku wér ne njabootam gi topp ci ginnaawam gépp ne di nuyu Serigne Pape Malick Sy ne mi nga xam ni tey ne mooy xalifa Serigne Babacar Sy ne di kilifa njaboot gi ne moom it ñu koy ñaanal ñuy yàgg a topp ci ginnaawam ci ginnaaw magam Serigne Babacar Sy bay si ki nga xam ni nag mooy seen kilifa bopp di Serigne Babacar Sy moo Serigne Abdou Aziz Al Amin moom it ñu koy nuyu bu baax di ko sant di ko gërëm ne di fedd li ne li nga xam ne moo doxoon digganteem ak waajuram Serigne Abdou Aziz ne tamit mu jàpp ko lool ne lépp ci kanam Serigne Babacar Sy la waaye mu jàpp ko nag moom njaboot ga yépp nag moo tax seen tànki tey yi ak tànki tayam yi tànki tayam yi ne loolaa ko indi ne teg nuyoo bi nag ci loxol Sëñ Ali ni nga xam ne yéen mooy seen waajur gi seen kilifa di seen lépp ne diggam ak Serigne Abdou Aziz ne àdduna bépp xam ko ne Serigne Abdou moo doonoon léppam moom it muy léppam kon lépp la ci moom kon ak njabootam njabootu Serigne Abdou la ne du nuyu Abdoul Aziz ne di la jaare ki nga xam ni ne moom nga ñàkk ne te mu rëy nag ci yow lool ne loolu lu mel noonu bu xewee ci nit koo mul ngant rek war nga ko ànd ak moom ne loolu kenn du ko weesu am njaal ak jokku bopp kenn waru ko weesu ku ko bàyyi ci lislaam rek bàyyi nga kenn lu rëy rëy ne moom nag yàlla dafa def li ñu boole mooy turandoom di Serigne Abdoul Aziz ne moom yàlla da leen a boole mook Serigne Abdoul Aziz ne xam ngeen ni sore nañ ci at lool ne 1928 la war a doon ne kon fi mu toll ci at mboolem ku fi mas a nekkal Sëñ Tuubaa di sunuy kilifa di sunuy
sëriñ ne jëflante na ak yow ne rawatina Cheikh Modou Fadal Mbacké ak Cheikh Abdoul Ahad Cheikh Abdoul Khadir Serigne Saliou Cheikh Mouhamadoul Mourtada ba seen ginnaaw ne lu ma sa xew ci Touba ne sëñ Abdou li muy mage dem na ba tëli ko waaye sëñ Abdou doy ñëwal boppam te amoon nay ndaw yu mu war a yónni yoo xam ni kum ci yónni mu doy sëg kon bu doon bàyyi ay yitteem di ñëw lu mel nii taxoon ngir bëgg a gën a defar diggante Touba ak Tiwaawoon ne sunu borom nag may na ko ci résultat bu wér boo xam ne kenn du ko fàtte saa su weeru koor masaa feeñ ba tabaski wala yeeru weer wi ne sëñ Xalifa Lo moo ko koy jox téléphone mu laaj ko wax na ba xam gis nañu weer wi wala déet ma jottali ko Cheikh Sidi Maxtaar ne kon moom la ko waroon lépp ci biir réew mi ci tarixa yëpp ci Sénégal yëpp ci àdduna sépp def na ko ba matal ko ne moom nag digganteem ak sëñ Abdou Al Amin ne defaru sunu borom rekk la ne yéene ji mu amoon ci moom ne mënu ko nat ne ku mas a wéetal ci njabootam ci ay taalibeem wala nga di xaritam soññi na la ci Cheikh Mamadou Bassir rakkam ji moo tax taalibeem yëpp di ay wëllaleem di njabootam moo tax des ko mën a fàtti mukk ne yàlla def na tey cuba rek Mamadou Makhtar Cissé ministre énergie ñëw na këram ñuy waxtaan lu yàgg waaye lépp ci wax ja sëñ Abdou Aziz Alla bi ne ko moom ndax yàlla def na sëñ Abdou Aziz moo ko boole woon ak moom ndax xamante woon nañu bu yàgg waaye moom ci boppam nag moo ko ni damaa bëggoon Cheikh Madoul Bachir nga jógee fi dem seeti ko siyaari ji ko jokkale sa digg ak moom ndax ni ma demee ak yow moo tax suñu diggante demee nii yàlla def itam ginnaaw Serigne Abdou Aziz noonu la demoon ak Cheikh Sidi Makhtar moom Makhtar Cissé bi mu ñëwee sëñ Muntaxa yi Cheikh Mahamadoul Muntaxa ñoo fa àndoon sëriñ bi ni ko cër bu la Cheikh Sidi Makhtar joxoon ci njureel ak wëllëre ak xarit dama koy yokk waaye duma ko wàññi ne kon sëñ bi ne ñu ngi nuyu ñëpp daal ne di nuyu sëñ Cheikh Tidiane Samb di ko sant bu baax ndax moom it waajuram yàlla dafa defoon ma am ci sëñ Basiiru ak cofeel lool baat na sépp xam ko mu ne moom it muy jàmbaar di defar di rafetal ngeen xam ni diine ji lépp lenn la ne Cheikh Abdoulaye Lahad daf daa wax ni boo gisee ñaar di xëccu rek adduna tax waaye xajal ma penku damay julli ne doo ko dégg mu foo déggee xëccoo rek njariñul adduna la wala daraja kon ñi ngi leen di siyaare ki fi jóge ki fi bàyyi ko waxtu wee dafa gàtt nag te timis jot ko te lii li muy baax baax julli gee ko gën a farataw ndax mooy fonk bi gën a màgg ci lislaam ne Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ni noddu ñaari baat la allahu akbar laa ilaha illallah mu ni allahu akbar lu mu la fekk leen lu ne lu ko gën a war ñëw na laa ilaha illallah mooy foofi mën di jëm te du man di yàlla foofa doo fa jële dara kon nu jeexale foofu kaddu gi